mbokk yi safoo di saxoo di seetaan émission Kër Docteur ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. am na yaay yoo xam ne chaque juróom-benn weer dañuy indi seen doom mu jël vitamine A ak alben bi bu ñu amee juróom-benn weer ba ñu am juróomi at xëy na xam nañu njëriñ bi. am na yaay yoo xam ne duñu indi seen doom ñu jël vitamine A ak alben bi chaque juróom-benn weer xëy na xamuñu njëriñ bi. looloo waral tey ñu nar a tontu ci laaj bi yan njëriñ la vitamine A ak alben am yan njeexantal la mën a am ci xale bi nga xam ne jëlu ko. waaye ngi tontu ci laaj bi dañ leen wax lan mooy vitamine A ak alben calendrier vaccinal bi nu muy demee waaye dañ leen wax également yan njeexantal la mën a am ci xale bi nga xam ne respecté wul supplémentation vitamine A ak alben. bu fekkee gan nga ci kër gi mën nga partager ngir yee képp koo xam ne yittewoo na vidéo bi. bisimilah suñu gan gi tontu ci laaj bi monsieur Niang ñu ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm di la bàyyi nga nuyu ak mbokku Kër Docteur. waaw Ndaw maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu mbokku auditeurs yi ak fans yi donc di la jaajëfal ci invitation bi. man la Ousseynou Niang nekk superviseur des soins de santé primaire bu district sanitaire bu Guinguinéo nekk en même temps point focal nutrition ci district bi. monsieur Niang yéen njëriñ la vitamine A ak alben mën a am ci xale bi nga xam ne day jël ñàkkoom ba mu amee juróom-benn weer ba mu am juróomi at. donc mu nekk laaj ba nga xamante ne nii dinaa sawara tontu ci bu baax a baax. ci fàttali rek ne vitamine A dafa doon la nga xamante ne ni ferñeent la ferñeent bu am solo ci yaram bi ba nga xamante ne nag suñu organisme mënu ko produire donc ñu ngi koy jëlee ci ñam yi nga xamante ne ni moom la ñuy lekk mu ñu koy indil ndànk-ndànk donc ci loolu lay njëkkee muy vraiment njëriñu vitamine A ci maanaam lan mooy vitamine A buñ demee ci njëriñ li Cheikh vitamine A dafa doon nutriment ba nga xamante ne nii donc dafay permettre donc xale bi mu am màggaay bu mucc ayib mais aussi da koy aar ci feebar yu bëree bëri yu mel ni feebaru biir bu daw feebaru rougeole feebaru IRA maanaam infection respiratoire aiguë mais vraiment aussi ak feebaru xiibon. donc loolu vitamine A xale bi bu nekkee ñu ngi koy supplémenter normal vraiment vitamine A bi da koy aar ci loolu mais aussi day aar xale bi ci feebaru mbempenc maanaam li ñuy wax cécité crépusculaire maanaam xale bi donc bu timis xasee jot rek vraiment dafay bët yi dootul neex donc dootul mën a gis te loolu aussi lépp mun nañ cee mucc donc ginnaaw bu ñuy joxee xale bi vitamine A ci ni mu waree. monsieur Niang est-ce que mën nga ñu fàttalil calendrier vaccinalu alben ak vitamine A ñu ñëkk ñëw ci vitamine A bi laataa ñuy dem ci alben bi. waaw bu dee calendrier bi donc vitamine A xale bi bu juddoo bu am juróom benn weer foofu weenu yaayam dafay produire lu doy ci vitamine A ba nga xamante ne ni dina doy xale bi donc mais bu xesee am 6 mois nag donc dootul doy li weenu yaayam di ko jox ci vitamine A dootul doy su boobaa nag la ñuy commencer di ko supplémenter donc 6 mois ba mu am 11 mois am na vitamine A bi ñuy wax 100 000 unités mooy capsule bu bleu bi donc moom lañ koy jox donc bu amee at ba juróomi at. maanaam 6 mois yu nekk ñu jox ko vitamine A 200 000 unités ginnaaw bu mu amee chaque 6 mois rek ñu jox ko booba muy am juróomi at donc normalement xale bi donc bu amee 6 mois ba juróomi at war na ko jël 9 fois donc diggante 6 mois ak 12 mois donc 12 mois ba 24 mois 2 fois maanaam chaque 6 mois ainsi de suite boobu ba muy am juróomi at donc day nekk 9 fois donc diggante ba muy am 6 mois boo am juróomi at. kon mbokk yi ñoo ko déggandoo. chaque juróom-benn weer ngeen yóbbu seen xale yi ñu mën di jël vitamine A mu xam bu bleu bi mu xam bu xonq bi est-ce que mën nañ ñëw ci calendrier alben bi mooy peru saan bi
waaw bu dee déparasitage bi aussi lu am solo la parce que aussi ñun suñu mode de vie dafay tax vraiment xale yi bu xasee am at rek commencé ci suuf si muy foye ainsi de suite ci suuf si muy raam ainsi de suite ñam yi des fois mu rot ci suuf mu jël ko lekk ko noonu donc du ñu mun a tàggoo xeetu saan yooyu ba tax na xale bi bu amee at dañoo war a commencé di ko déparasiter donc parce que aussi bu naamee saan yu bëri donc dafay tax mu xiiboon donc màggaay bi du normal donc à chaque fois de feebar yi dañ koy yar ba tax na xale bi bu amee at dañ ko war a commencer di ko supplémenter di ko déparasiter donc chaque 6 mois ñu déparasiter ko ba muy am at. question bu mujj bi mooy yan njeexantal lañ mën a xaar ci xale bi nga xam ne respecté wul ñàkk yi mu war a jël ci vitamine A ak alben yan njeexantal la mën a am ci yaramam yan feebar lañ mën a xaar ci xale boobu. waaw bu nekkee ne xale bi vraiment dafa am carence en vitamine A Cheikh mun na indi li ñuy wax comme ni ma ko waxee bu njëlbeen ba BEMPEJ maanaam donc cécité crépusculaire mais aussi mun na indi vraiment ay complications comme des maladies comme la diarrhée la rougeole mun na indi malnutrition donc mun na indi vraiment maanaam feebar yu sew-sewaan yooyu yëpp dafay yàpp xale bi ay IRA yooyu yëpp donc da koy yàpp mais aussi dina tax xale bi aussi màggaayam ni mu waree vraiment màggaay bu mucc ay bi mu waroon am donc vraiment du ko am donc carence en vitamine A day indi loolu ci xale. xeetu saan yi dañoo bëri te bokkuñu donc am na ci ya nga xamante ne ni vraiment bu nekkee ci biiru xale bi mun na développer wu de sorte que vraiment dafay lépp lu xale bi lekk donc au lieu que organisme bi utiliser ko donc saan yi ñoo koy jël bu ko defee xale boobu donc du yem ak moromam dafay xiiboon dafay am lu ñuy wax malnutrition chronique donc xale bi du màgg ànd ak moromam donc saan yi dañuy développé wu ci biir bi mun na dem sax ba indi donc vraiment ay occlusion donc vraiment xale bi ñu opéré ko gis ne saan yu bëri ñoo nekkoon ci biir bi donc xale bi du màgg bu am solo xale bi dafay xiiboon du ànd ak moromam donc loolu aussi vraiment war nañ cee taxaw yaay vraiment di déparasiter xale yi mais aussi poste de santé yi vraiment di supplémenter xale yi comme léegi dañoo nekk ci activité ba nga xamante ne nii routine la bu njëkk dañ doon def ay GMVS donc chaque 6 mois ñu organiser benn campagne donc supplémenter xale yi déparasiter leen mais léegi programme bi dafa def ne vraiment dañoo dem ci wàllu routine bi donc routine nag vraiment dafay tax acteurs yi muy ICP yi sage-femme yeeg relais communautaire yi DSDOM yi bajanu gox yi ñoom ñëpp ñu engagé wu à ce que vraiment bépp xale bu nekk ci seeni gox ñu fexe di ko déparasiter normal di ko supplémenter à la vitamine A. kàddu yi rafet na di la jaajëfal ñu baala nga tàggoo ak mbokk yi Kër Docteur. waaw xanaa am kontaan rek Cheikh ci Kër Docteur parce que vraiment gis nañ ne lu am solo ngay liggéey ci réseaux sociaux yi donc dañ lay suivre vraiment donc yaa ngi joxe ay messages yu am solo. te aussi vraiment lii la ñuy xaar ci ñun acteurs de la santé vraiment ñuy sensibiliser population parce que dañoo ne fagaru moo gën faju. mu nga comme ni mu ko waxee rek fagaru moo gën faju kon ñoo ko déggandoo ñu yóbbu xale yi ñu mën di jël seen vitamine A ak seen alben mbokk yi tontu bi loolu la woon leen jaajëfal ñu feebar yàlla na yàlla fëgg seen bopp leen jox dig daje ci beneen week-end jërë ngeen jëf.